ñoo alxuraan ñu ci leen di jox lijaasa bi nga xam ne mooy dëggal na kii kat mokkal na alxuraan. kon ñu njëkk yoon ci première partie bi muy wet gu ne ñoom ñoo koy seetu seen bopp xool ña fa ne ko yi nga xam ne ñoo yàlla dogal ñu daja fa ñoom ñooy ñëw ci barab boobu daja fa bu ñu leen xoolee ba xam ne mën na loolu jàll fi lay leer bu mënta jàll fi lay leere kon nag ginnaaw yàlla dogal na sëñ Fallou suñu Amadou Diouf ñoo yoroon mbind ma waaye wàll woowu suñu Abdoulaye ñi nga xam ne moom lañ feggul ñi moom wàllam la ndax ci commission culturelle la bokk te moom moo ko jiite ginnaaw amoon na lu waral woote bi biñ ko wootee ba ñu am na lu ñu def li ñu def am na lu ca génne ak li ñu ko tënkee ni taxul ñu tënk ko noonu kon dana baax ñoom ñi nga xam ne ñoo yor wàll woowu ñoom ñu leeral ko ñu ko leerale ba noppi nag kàddu yi ñu ci war a dolli ñu door ko cee dolli waaye ñun dañ ko ubbi rek bu yàlla dogalee seen kàddu wàcc ba noppi lan ñu digaloon pour ñu war koo jàlle ci mbooloo mi ñu door koo jàlle insha allahu rabbi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jégglu di leen baalu xaq te di leen ko baal te ñaan suñu borom boole ñu jéggal te nangul ñu liggéey bi ci barkeb sëriñ bi di rafetlu bu baax jotaayu tay bi amee ci pàkk bu tedd bi di pàkkub alquran boo xam ne ñun ñëpp umpule wuñ ne góor yàlla gi fi nekkoon liggéeyal na fi sunu boroom ak Serigne Touba liggéey boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët wala dégg nañ ko ci alquran kon loolu tawfiix la joo xam ne sunu boroom tawfiixal nañu ko ñu daje ci pàkk boobu waaye lu jiitu lépp dañuy fob ab nuyoo bu sell bu matale di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Bachir Lo mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Daam Abdourahman di kilifa njaboot gi ak mbooleem bokkam yim bokkal sëñ Daam yépp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di bég ci dalal gi ngeen dalal mbooloom alquran mi nuyu boobu ak ziyaar bi jëm ci sëñ Bachiru ñu ngi koy jaarali ci bokki boppam yi nga xam ne ñoom la fi yabal ñu teewal ko fi buñ ci tuddee ku mel ne sëriñ Fàlluloo imam ñu ngi fi moo fi teewal sëriñ bi ak sëriñ Fàlluloo sëñ daara mi nga xam ne moo ne ci bërëb bi moom it di jàngale alquran ak sëriñ Xuseynu Loo di kenn ci xaliya bi moom it bokk ci kër gi di liggéey ci téere bi ku mel ne sëñ Seex Abduloo moom it nekk ci membre ci xaliya bi bokk ci kër gi moom it di liggéey ci téere bi ak mbooleem seen bokk yi nga xam ne yépp ñëw nañ ànd seeg ñoom liggéey bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jox wàccuwaay bi leen suñu boroom jox di bég bu baax it ci dalal gi ngeen dalal mbooloo mi ndax dañuy wax ne mépp mbir mooy jaay bëgg mu jar jaay ko fañ ko bëggee yaakaar naa barab bi ku fi ñëw ne alquran laa fiy jaay yaakaar naa ne du lambu kon ni ngeen dalale mbooloo mi wane ne liñ fiy jaay safe na fi ci barab bi niñ ko waajale ci jumtukaay yi nga xam ne yépp soxla nañ ko fi lépp yemb na dara manqué wut ba tax na liggéey bi niñ jàppe woon na noonu lay jafee sax lépp dafa mujj yomb te loolu lépp rek li ko waral mooy waajtaay wu jàpp ni te yemb kon lu jiitu daal balaa dara am ak cant la ñuy yëkkati di ko teg ci seen loxo ngeen jotaloon ñu ko sëriñ bi di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te dolli ko wér te dolli ko jàmm li mu yéene ci liggéeyal sëñ Daam Abdourahman lépp yàlla na ko yàlla sottal tam ànd ko njaboot bi yëpp ak taalibe yi ñu ngi leen di sant bu baax di tàmbalee sunu cant fa cant tàmbalee te amul yamukaay di sant itam bokk yi nga xam ne it ñëw nañ jàpp ci liggéey bi ndax ñoom bi nga xamee ne yëgle nañ ne dañuy def liggéey bi bokk yi ñu ko yëgal yépp dañ ko def seen mbirum bopp muy sëriñ si ak taalibe yi di góor ñi di jigéen ñi soxna yi ñu ngi woon ci waañ wi ñoom it ci sonn lépp bàyyi seen i yitte donte bis bi xat na tey ndax xam nañ tey bis tamxarit la waaye bàyyi nañ seen yitte yépp ñëw ngir bis bi jàkk kon yéen it li ngeen sonn lépp gis nañ ko yàlla na leen ko yàlla fay waaye di sant it kuréel gi ñuy wax ànd taxawu ndaam ndax ñoom it ñëw nañ ànd ak sëriñ si lépp loo xam ne maanaam gis nañ ne barab bi yitte woon na ko takk nañ seen ndigg taxaw ci ba loolu lépp mat na kon daal cant gi mën nañ ne ci gàttal lépp mat na ñi fi daje ñëpp seen xol sedd na liñ fi doon dabu yëpp it gis nañ ko fi kon ñi ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne moo fi def barke boobu yàlla na fi sax ba faw di gën a yokk di gën a lëw di gën a sakkan ni ko sëñ daam waxee li waral jotaay bi mooy sàkku si barke
ndax barke du lu ñuy xeeb dañuy wax ne kuy xeeb barke demal nga fekk ku ràmm mu sol am mbubbam ba summi ko nga jël ko sol ko bu boobaa kenn du la wax dara waaw moo tax kon barke mëtt a xeeb te am na jëmm yoo xam ne barab bu ñu wàcc képp ngënee la nga ca barab ba ku fa wuti barke man ko am waxuma laa nag barab bi nga xam ne dégg nañ liggéey bu mag bi nga xam ne moom la fi sëñ Ndaam liggéeyee te it ku ne xam na ne xaj na ñun ñi ñëpp dañuy làmbatu waaye sëñ Tuubaa moom làmbatuwut sëñ Tuubaa fu mu joxoñ fa la ni ñu ko waxoon léegi kon moom mi jël sëñ Ndaam féetale ko ci alquran di ko liggéeyloo kon xam na ne képp koo xam ne yaa ngi sàkku barke ci alquran boo demee ca barab boobee sooyoo waaw kon nag ñi ngi ñaan ñun ñi fi teew di ay jàngalekat alquran ak donga yi ñu fi indi woon yépp kenn ku ne ñëw gi nga fi ñëw yàlla na doon barkeb alquran bu la topp ba faw ci saw askanta du dakk mukk ci barke alquranul karim loolu mooy solo si nga xam ne moo taxoon ñu ñëw defe si ko ci barab bi definu it am na ci anam gu maandu niñ ko waxe woon bi mu jógee nga xam ne yëgle nañ ne tari bi day am ci turu raabita bi rawatina faron Touba bi nga xam ne moom la sëñ Xaadi Jaxate jiite ñu yëgal ñu ko ñun waa Xaliya Mbusoobe tari bi nag ni muy demee mooy bala ñu caa dem day am lu ñuy wax test mooy natt xale bi ba xam moom mën naa yéeg dem ca tari bu mag ba wala déet loolu yi moom moo doon solos jotaay bi tey test bi ni ñu ko doon defee boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo lëkkale mbooloo mi ku mel ne Sëriñ Abdul Ahad Bousso mii nga xam ne moo ko jiite biñ ko tegee ci loxoom nattu na ko ànd koog ñi mu àndal commission culturelle bi yépp ñu natt ay nattukaay yu maandu yoo xam ne moom lañ teg ci ne xale bi bu ñëwee ci nattukaay yi lañ koy natt bu fekkee ne yàlla dogal na mu matale nattukaay yooyu day mën a jàll dem ca tari bu mag ba bu yàlla dogee nag nattukaay yooyu am ci yenn yu manqué dañ koy soññu ngir mu jàngiwaat te ñaanal ko bu déwénee mu mën a jàll nattukaay yooyu nag may nañu biñ ñëwee ci biir liggéey bi sëñ daara yépp teew ak téyelekat yi nga xam ne dañoo jaayante seeni waxtu ñoom ñëw jàpp ci liggéey bi ñu seet liste yi nga xam ne moom lañ tegoon kenn ku ne ñu woola boole laa ko sëñ daara donte kooka sax xamoo mooy kan wala xamoo boole laa ko donga donte xamoo donga boobee jan daara la jóge nga déglu ko ci déglu nu maandu la nga seetlu ci ay ci ab tareem lépp nga yaxal ko ci kayit bi ñëwee commission bi tiim ko natt ko loolu yi ci lañ génnee résultat yi nga xam ne moo tukkee ci liggéey bi waaw ba tax na kon liggéey bi mën nañ ne teg nañ ko ci suñ kéemtalaay kàttan ci ak maandu léegi nag li ci des mooy ñaanal gone yi nga xam ne war nañoo jàll jëm ca tari ba bu ñu eggee ñoom it suñ borom dimbali leen defal leen ak jàppandal ba ñoom ñëpp ñu jàll ci jàmm ba shahada bi nga xam ne moom la ñuy wut muy diplôme bi nga xam ne ñu ngi war a jógee ci turu xalif général de Mouride ñoom ñëpp ñu am ko tam jar ko lool nag ndax yaakaar naa ne yor diplôme boo xam ne dañ ne fu mu jógee ñu ne ci xalif général de Mouride loolu honneur la maanaam tedd nga la diplôme bu nekk baax na waaye yaakaar naa ne boobu moo gën a baax am na ci sëñ daara yoo xam ne sax wattu nañ alxuraan ba noppi ñoom ñëwaat bokk ci tari bi ngir am shahada boobu kon jar na ko loolu rek moo waraloon natt yi ak liggéey bi nga xam ne ci lañ jëm ba tax na kon loolu lépp dajale nañ ko yemb na saytu nañ ko def nañ ko ci ay kayit incha allahu taala dinañ ko yéegal ci kilifa ya alxames jii ñu jëm buñ ci eggee ca la ñuy tari mbooleem gone yi nga xam ne jàll nañ ñoom ñëpp ñu toog ci benn jotaay tari kaamil bi loolu alxames jii ñu jëm ci lañ koy tàmbali rabita bi sax ñoom tàmbali nañ tari bi tey waaye ñun suñ kuréel gii di Xaliya Mbusoobe moom alxames lay tàmbali bu ko defee noonu lañ koy jàppe ñoom alxames ak ajjuma yi ba màggal di ñëw ci la ñuy organiser tari yi bu eggee ñu xam limu donga yi nga xam ne jàll nañ lijjantil leen seeni shahada yoo xam ne dinañ leen ko jox ñu jàpp ko loolu it di jeneen tedd nga joo xam ne ñun ñëpp war nañ cee sant yàlla ndax bisu màggalu Tuubaa amul lu gën a rëy alquran kon ñun ñi suñ borom defal tawféex ñuy liggéey ci alquran yaakaar naa ne kenn warul dem bàyyi ñu ginnaaw kenn ku ne wet gam fare bu màggal ñëwee fas yéene na caa feeñ fas yéene na caa def kéemtalaay kàttanam kon rawatina ñun ñi nga xam ne ñun ñoo féete ci téere bi waaw leneen liñ ci dolli daal mooy nii ñu mobilisé woo ñëpp ñëw suñ daara yeeg ñi am ñëpp ñu mën a téyele ñu ñëw ba liggéey bi yomb bu ñu eggee ca bis ba it nañ ko defee noonu rek loolu mooy tax lépp yomb waaw bu fekkee ne mbooloo mi ñëw na nañ war a ñëwee liggéey bépp dina sotti te dara du sooxe insha allahu taala sëñ Ndaam Abdourahmane di fi seete gone yi ci subaak léegi li fi daje ci ay ndaw yi yu mokkal alxuraan bari lool ba ñu xëyee ba léegi ñuy nekk di tari alxuraan
di lijjanti di dem ak dikk loolu lépp ñu da koy defee ci ëtt bi ñu ko war a defee bi nga xam ne moo war a uuf alxuraan loolu sedd na xol lool. ñu ciy sant bu baax a baax taxawaay kilifa yi sëñ Ousseynou ak sëñ Cheikh Abdou ñi nga xam ne ñoo doxoon ci diggante bi ak sëñ Fallu ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si ñu dalal ñu yaatal ñu def ci liggéey bi loo xam ne kawe na suñ jot yaakaar naa ñi am nga loo ci jot a wax ak li nga xam ne suñ daam ñi ngi dana ko ci leeral waaye daal ci sunu wet ñi ngi sant waa kër sëñ Abdourahmane liggéey bi ni ko sëñ Fallu waxee noonu lañ ko defee saytu nañ ko ci anam goo xam ne ñi doon téyele xamuñu ndongo yi doon tari dañ leen di woo rek kenn ku nekk ñu seet la kemtalaay la la sax xereñ may ak la la sax xam-xam may ci njàng mi nga tari loo gone gi ci kaw loola ba lañ koy seetlu nga joxe ko bi mu àggee it commission bi toog nañ saytu te it ay nattukaay lañ tegoon yoo xam ne dañuy jàppe ne ku ci jàll ku nekk yow war ngaa mën a dem ca tari bu mag ba yow war ngaa mën a yeyoo am shahada nattukaay yooyu bañ ko tegee it toppatoo nañ ko bu baax a baax saytu nañ ko bind nañ lim bi kenn ku nekk la cee am ci ay tariba la ca nekk lépp ki la doon déglu seetlu na ko bi mu ko nappee jox nañ ko commission bi ñoom itamit saytu nañ ko ci kemtalaaye nattukaay yooyee ba alhamdulilah ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo war a dem ca tariba seet am nañ ci ñoom yaakaar bu baax a baax xool seet na ci bu baax a baax ñu ngi sant bu baax a baax kon ci tënk daal di sant bu baax a baax waa kër gi liñ ci doon saytu ci ay gone wax dëgg yàlla mat ñeent fukk ak lu topp loo xam ne jege na juróom fukk ay gone yoo xam ne ñoom ñëpp am nañ ci ñoom yaakaar ba jàpp nañ ne war nañoo ma dem ca tari ba yaakaar naa leen yeneen détails yi ci des sëñ Xaadim ñang dana ko mën a leeral moom mi nga xam ne moom lañ ko tegoon commission bi ci loxoom. ren ji lañ xalaat ne dañ ko war a boole def ko ci benn barab ci toobale suñu borom ñuy wax bu ñu ko waxee ni ko mbokk yi waxee di xalaat barab bi ñu ko war a defee te yàlla dogal am menn mbokk mu tudd barab bi ñëpp dañ ko daal di rafetlu biñ koy jotalee kilifa yi it ñoom ñëpp ñu daal di koy rafetlu def mbir mi seen mbirum bopp ba lépp lu ngeen fi def ci gis ci xéwal rek ci ndigalul sëriñ bi mbokki dëkkandoo yi ak mbokki taalibe yi ak ñun nga xam ñoo bokk liggéey bi kenn ku ne da nga koy def sa mbirum bopp taxaw ci taxawaay bi ba lépp mel ni mu mel kon ñu ngi sant yàlla di sant yéen ñi di ñaanal kilifa yi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam ba lépp luñ bëgg rek ñu ànd ci ak ñun jàppale ñu ko bañ defee ko ni ñu ko war a defee di ñaan suñu borom daal barke bi nga xam ne moom la suñu borom def ci barab bii te Sëriñ Tuubaa tax képp ku fi mës a jaar barke bu ko fi yàlla defal yàlla rek mooy def te du fi jóg yàlla na ko defal ñun ñi ñëpp daara yañ bàyyi ko ñañ fa bàyyi ña ca am alquran yàlla na ko yàlla sàmm te dëgëral ko ña ko fa amagul yàlla nag leen yàlla jox alquran jox leen barkeb alquran jox leen njubug alquran jox leen dëggug alquran ci barke Cheikhul Khadim sant daal doy sant di sant ci turu sëñ Fallou mi nga xam ne tey moom lañ moo nekk ci barab bi di sun mag ñu bokk ak moom benn baay sëñ Fallou mi tamit moom di am taxawaay bu rafet ci njabootu suñu jàng yëpp ak Cheikh Abdou mi ak waa ànd taxaw ndaam rawatina ànd taxaw ndaam ci njiital suñ jëwriñ si Abdou Khadir Gueye am taxawaay yu rafet ci dëkk bi lépp loo xam ne duñ jëkk mu jëm ci kër sëñ ndaam nii lañ ciy taxawee luñ ca war a def danañ ko ca def luñ ca war a wax danañ ko ca wax kon ñu ngi leen sant ñoom ñëpp di leen ñaanal ndax lii moom ngeen ko defal bisu alquran ngeen tànn barabu alquran ñu defee ko kon loolu ne moom moo leen amel ak cant kon mi ngi leen ci sant bu baax baax di leen ci ñaanal daanaka kàddu yi jëru muy gudd kàddu yi cant la doon surtout mboolem njabootu Sëriñ Ndaam Abdourahmane di jaale cant gi ci Sëriñ Fallou ak mboolem Sëriñ Fallou Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la séqal liggéey bi ñu ngi leen ci gërëm baax ci barab bi ngeen tànn ngir sàkkoo fi barke te xam ne Sëriñ Tuubaa fu mu def fu mu samp rek barke la te ki fi nekkoon ku ne xam ne léppam barke la ndax Cheikh Mouhamadou Bachir waxoon na ca lam ko seere ne lam ara fi man raaytu man abraku minhu taaliman wa tadrisa
gisaguma ku gën a barkeele fi Ndaam Abdourahmane am njàng kon nag barke boobu ñu ngi sàkk ci barke sëriñ bi barke boobu képp ku fi ñëw yàlla na topp yàlla barke boobu sax ci sa daara ba nga génnee lu ëpp sax li fi génnee ndax fii ñu bëree bëri moo ko leen ci alxuraan kon ñu ngi leen di sant bu baax baax di leen ñaanal di sant nag suñu wasiinu ak moom mi nga xam ne ak ñu ngi ko àndal doon moom yëf yi moom yëful la waaye moom mooy nga xam ne moo jaar na ci moom ba noppi mu boole ñu ci jëgal ko mboolem ñu ngi ko war a jëgal kon dam ak cant la ko xam ne dañ ko xamal ndax xéwal ak xéwal képp ku la ci boole da nga ko sant bu nga ko waxee sëñ bi dem sëñ bi am na ci mbégte lool xamal ko ne ko fii barabu alxuraan la kon ñu ngi sant bu baax di sant itam sëñ Bass itam mi ngi sant mbokk yi nga xam ne mooy ànd taxawu Ndaam ak mboolem daari yi fi ne bi leen ko waxee bi ñu joxee ci waxee si wasi mu ñu wax leen ko ñu taxawaay ci taxawaay bu ma sëkk lépp luñ am ak bépp jumtukaay bu ñu mën a am ba fexe ba bu fi gan yi alxuraan yi ñëwee ñu teral leen taxaw nañ ci bu baax a baax muy ànd taxawu Ndaam te ni ko suñu wasi waxee ñoom taxawaay bii lañ mas a am ci dëkk bi kon ñoom ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen ñaanal ndax jox nañ ko yitte bu baax lépp luñ mën ak lu ñu xam rek def nañ ko ci kon ñu ngi leen di suñ fan ñu ngi leen di suñ sant bu baax a baax di leen ñaanal di xam ne yëf yi moom ab tool la boo xam ne yéen ak moom yéen ak bokk kon nag li lépp lu ngeen def rek moom nga defal kon ñu ngi sant bu baax a baax di ñaan di sant suñu Aliou Sam bu baax moom ni nga ko waxee ak suñu daara la kër gi itam am taxawaay bu am solo ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom yokk ci li muy def waaw ndax de moom ni ngi gisee mu nekk ci su nekkee ci mbaam ma boo ko woowee sax boo da ko jot waaw kon loolu tam ak way la boo gisee ci lii xam ne daa wàcc mbaam ma waaw kon loolu tam ñu ngi di baax kon ñu ngi sant bu baax di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex defal ñu barke ba ay ndam di génn ci daara yi ndax amul liggéey bu ko féete kaw nag waaw alxuraan amul liggéey bu ko féete kaw mooy liggéey bi gën ci liggéey ku ne dana metti nag dana metti balaa neex dana yàgg ko ni ko suñ bi waxee waaye bis dana ñëw mu ne incha allah waaw ndax fii ki fi nekkoon bi fi nekk yaakaar naa metti woon na lool waaw metti woon na lool yàlla nag ñu dox ba alhamdulilah tey lépp kon ñu ngi sant bu baax di leen ñaanal